asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi moo ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax. moo ngi sant Cheikh Mahamadou Fadil ci taxawaay bi ak leeral yi di gën a sant bu baax ci digal gi mu digal xutba bi barkeb xutba bi dégg rek suñuy nopp doy nanu daja des nag moom mën des wax lu ñu waxutoon dëgg la xanaa fàttali ak soññe rek loolu it mën naa bañ a gudd loolu it moo di rek nu gën a góorgóorlu bu baax ci suñu diine góorgóorlu ci sàmmonteeg moom bu baax a baax suñu kem kàttan góorgóorlu itam sàmmonteeg suñu taalibe da cay suñu kem kàttan góorgóorlu itam bu baax suñu diggante ñun jaam ñi góorgóorlu bu baax ci suñu jëflante yépp ñu ko sonne góorgóorlu ci bu baax ci ni mu gën a rafete jëfe makaarimul axlaaq yi maanaam di jëfe jikko yu tàdd yi wan gannaaw itam safaan yi kon diggante boobu rek góorgóorlu bu baax a baax sax ci sant sunu borom moom mi nu booleeg sëriñ bi sax ci sant sëriñ bi moom muy sunu léppi tey ak ëllëg dëkk sax dakk ci wéete sunu borom ci lépp sax dakk ci doyloo sëriñ bi suñu digganteeg moom ci lépp sax dàkk nag ci góorgóorlu bu baax nag sàmmonteeg suñu diine rek sàmmonteeg suñu taalibe loolu rek mooy li ci am solo ñu ngi sant bu baax a baax bokk yi sant kilifa yi sant taalibe yépp sant bokki jullit yi ci taxawaay bi nga xam ne waxtu bu nekk ña nga ca muy taxaw temm ci diine ji taxaw temm ci taalibe gi ndax taalibe gi diine ak taalibe rek moo koy mottali moo koy rafetal ndax taalibe du dara lu lépp looy def nga di ko def te yàlla tax muy bëgg muy jëf lu baax di daw lu bon te yàlla tax di wattandi ko bu baax safaan ba ci lépp luy xeeti tere ak lépp loo xam ne ña rafetul lu góorgóorlu ci bu baax a baax di ko sàmmanteeg moom loolu rek mooy li ci am solo kon fàttali rek la ak soññe nan góorgóorlu bu baax ci li ñu fi indi muy jaamu yàlla rek la ca dolli ko mooy liggéey sëriñ bi te yàlla tax nañ ci góorgóorlu bu baax loolu moo nu jig moom ci lañ mooy suñu njëriñal tey ak ëllëg mooy suñu biir suñu njëriñal biir ak bitti ci suñu muccu tey nekk ci suñu muccu ëllëg nekk kon nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax suñu yitte jépp nañ ko def ci jublu yàlla ndax loolu lépp mi ngi ci jublu yàlla ne suñu yitte jépp ne yittewoo yàlla rek alhamdulilahi rabbil alamin sant bu baax ci tawfeex juré yi nga xam ne suñu borom defal na may na ko sëriñ bi moom yittewoo sëriñ bi mu yittewoo yàlla rek jublu sëriñ bi mooy jublu yàlla rek ndax bàyyiwul dara ci diggam ak boroom kon lépp lu mën a doon noo ngi ñaan bu baax a baax
gannaaw ba nu santee suñu borom donc ko ñaan bu baax a baax a baax mu gën a fab suñuy nas gën koo dénkal sëriñ Tuubaa sëriñ bi wommatal na boppam lu ci def lépp la kon ak cant rek la war a doon ak sax dàkk ci góorgóorlu suñu kem kàttan ñi ngi sant ñépp ñi ngi sant bokk yi kilifa yi bokki taalibe yëpp bokki jullit yëpp kilifa yi yëpp ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax taxawaay bi benn rek la noo ko bokk muy nekkal fi nekkal fi yàlla ni mu ci lim nu fi indee sax dàkk ci jaamu yàlla rek ak liggéey sëriñ bi ci lépp suñu lépp baax lu baax te yàlla tax loolu rek na nekk ci diggante boobu rek li ci lépp nag nu am ci rafet njot am ci xel mu dal gën cee gën a am yaakaar waaw loolu rek la jërë ngeen jëf ñu ngi sant bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax ci taxawaay yi xam nañ ne taxawaay yitte ji yëpp mooy sëriñ bi yittewoo sëriñ bi nag mooy yittewoo yàlla rek kon jërë ngeen jëf fa tabaarakallaahu. ngeen taal suñu ñaan amiin amiin